الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون. saa waay ji ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen nuyu ku baax di nuyu mboolem na téléspectateur Nazirou TV di leen jox seen wàccuwaay bu baax fii ci Daaru Mbiteen di dëkku maam daam mi nga xam ni doom la ci Cheikh al Islam maam Baye Niass borom faydu bi macha allah nga fekk ñu fii ci waañ bi ñu fu seene nekk daal ci gàmmu gi. macha allah ku xool daal gaa yaa ngi si wàccaay gàmmu gi ke maanaam ku nekk am na maanaam sa mbette amul fu muy yem waaw ñëpp a ngi si wàccaay bi tey boo amul loo ñuy wax si loolu noonu tey. jërëjëf di nuyuwaat rek mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñu staan di Nazirou TV nga xam ne télé la boo xam ni àdduna wërngal këpp réew mi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel di ko seetaan rawatina mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci faydu bi macha allah nag ñu nekk fi nag ci waañ bi nga xam ne nag mooy kër Serigne Moustapha mi nga xam ne papa daam moo ko jur moom Cheikh al Islam Maolana Cheikh Ibrahima maam Baye Niass borom faydu bi waaye nag ñu ànd ak sunu kilifa ànd ak ki nga xam ne moom moo jiite waañ bi muy soxna Ndeye Yacine Touré mi nga xam ni moom moo jiite waañ bi nga xam ne lépp loo xam ne Serigne Moustapha papa daam doon da koy woote moo xam gàmm la moo xam gàmmuwaat la moo xam gàmm gi nga xam ne moom la ñu ñëw muy Daaru Mbiteen lépp luy liggéey bi lépp luy wàllu togg beeg waañ bi bernde yi ba ñu ñëwee démb ba tey lépp ci loo xam ne nekk ñu ànd ak moom ci liggéey bi waaye macha allah tamit ñu ànd ko soxna Umu Xayri mi nga xam ne moom la ñu dénk Serigne Moustapha papa daam so nga xam ne tubarkalla macha allah moom Baye Niass maamam Niass waaye rien n'est hasard Serigne Moustapha Baye Niass maamam Niass noonu laa koy faral di ko waxee nga xam ne daal bu ñuy wax bette bette daal ci ñoom la tàmbalee waaye ci ñoom la yam tubarkalla macha allah nag bernde tàmbali na depuis dem ba ñëw ba léegi maanaam bernde yi mu ngi fi gars yi jàng nañu alxuraan ci suba bu ñu jógee juma cérémonie bi dina am incha allah rabbi waaye daal fii daal ku fi ñëw moom doo jënd gerte caaf doo dem ci mayka. macha allah kon noonu la fa demee doo jënd gerte caaf doo jënd mayka maanaam kon daal maanaam ku fi ñëw ne la benn bu nga kontaan daal. tey jii foo gis dal foo dem tey jii mën a yaa ngi rangale traiteur yaa ngi togg di teg nit ñi xiifuñu maruñu ndekki tubarkàlla ñu ngi ci añi te lu ne faa nga nag kenn du ko jeex bu añi pare ñëwal nga ñëw jël vidéo. macha allah amul benn problème kon noonu lay demee. kon noonu la demee waaw mère yow lan nga ci kii bi lan nga bokk ak ki nga xamante ne nii moo di xalif bi yow boo amoon looy sànni ci moom. xalif bi sama sëriñ la sama sëriñ bu baax la bu am kolore bu am yëg-yëg si ñun sëriñ bi ñu ngi koy ziyaara di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram léegi suñ daayira bi ñu ngi ko tuddee Ibabul Cheikh bu Fatmata Zahra bu Tàndabaar sëriñ bi nag dañoo ñëw pour jàppale ko ndax mooy seen sëriñ bu baax waa taalibe waa Tàndabaar yëpp ñoo ñëw pour jàppale sëriñ bi ci turam ak seen sant ñu ngi koy ñaanal yàlla daal yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram wér ak wérle ndax sëriñ bi dafa am kolo rek ñun am lu ñu defal dañ koy gërëm rek da ko bàyyi yàlla suñu yonent bi. macha allah kon yàlla nangu ñaan mère boo amoon tey looy sànni fi nga xamante ni yéen a ngi ci wàccaay bi te ñëpp kontaan nañ te yaakaar naa mbégte amul fu muy yem te boo amul looy sànni ci wàccaay gi. wàccaay bi daal xanaa kontaan ci wàccaay bi sax daf ñoo bett moo tax liñ bëgg yëpp mënuñ koo def ndax barke démb lañ gàmmu samedi mu wax ñu ne fi mu nekk nii damaa bëgg ngeen jàppale si ma ngi te yem Abdou léegi ñu am ci kontaante sawar ci lool pour ñëw jàppale ko. pour ñëpp xam ne daayira bu Ibabul Cheikh bu Fatmata Zahra bu Tàndabaar. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyoo di nuyu mbooloo mi toog ñëpp di nuyu ñëpp di wax alhamdulilah rabbi alamin di wax ne ñu ngi ñëw ci bési mbégte bés boo xamante ne bi macha allah borom du kenn koo xamante ni kii ku ñuy présenté la ci béy bi. ñi ngi ñëw ci bés yi Maulana Cheikh Mohamed Dame Niass al xalifa moom mooy ñaareeli xalifa Maulana Cheikh Ibrahim Niass di doomi maam Asta Daoud macha allah ñuy am kontaante di am mbégte bu baax ci teew ci bés bi di am suñ mbégte nag ak suñ kontaante ci bés bi am na fu muy commencé waaye amut fu muy yem. ñi ngi ñaan bépp jéego boo xam ne def nañ ko ñëw ci bés bi rek mu doon loo xamante ni yokkute lay doon ci ñun yokkute lay doon ci képp koo xamante ni kii. ku fi ñëw la ci barke alxuraan karim ñi ngi fii ci kër imam Moustapha Niass doom la ci sëriñ bi ñu ngi nuyu xalifa sëriñ bi
Maulana Cheikh Mohamed Sidi Niass ñu ngi koy nuyu du nuyu képp koo xamante ne rek topp nga ci góor ci jigéen ci mag ci ndaw ci njabooti Maulana Mohamed Dame Niass ñu ngi leen di nuyu bu baax gannaaw loolu nag macha allah ñu ngi nuyu Nasrou TV ci turu directeur bi nga xamante ne macha allah tànqam lu wut dara ci pay bi ci turu borom nga xamante ne macha allah mooy imam Mohamed Niass ñu ngi koy nuyu di ko tatagal ci bési papam bi nga xamante ni macha allah amul lu mu ko jarul journaliste yi ñëpp la déplacé wu Dakar def essence am def lépp ngir bési maam daam bi nga xamante ne bii jaral na ko te wax dëgg yàlla am lu ko jar la. ñu ngi nuyu bépp njabooti maam daam di ko dalee ci xalifa gi Cheikh Sidi di teg ci maam Baye mu Amérique Baye Dieynaba di ci teg bépp jigéen Seyda Oumou Seyda Khadijatu ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare kuñ tudd ak ku tuddul yëpp. ñëpp ñu ngi leen di ziare di leen ñaanal yàlla nañ ko yàgg a teewe nañ ko yàgg a teewe nañ ko yàgg a teewe bés maam daam bi ñëpp xam nañ ne ñëpp cawarte lañ ci ñëwee ñëpp am éene lañ ñëwee ci bés maam daam bi ñu ngi fii nag ci kër imam Mohamed ñu ngi fii ci kër imam Moustapha Niass macha allah doom la ci maam daam waaye macha allah fii dara jeexu fi bépp teraanga boo xamante ne bii nit dina ko def ci bési baayam rek gis nañ ne Cheikh Moustapha mi ngi góorgóorlu di ko def ñi ngi ñaanal ñëpp ñi ngi tatagal ñëpp bés bi nag ñun tamit dañ cee bokk comme ñëpp ndax maam daam ak suñu baay ñoo bokk benn yaay te loolu bokk mënu koo gën a raw moo tax lépp loo xamante ne doomam gisee na ko boppam noonu rek ñun tamit noonu lañ ci gisee suñ bopp ñi ngi ñaan yàlla lépp luñ ci mën ren ñu mën lu ko ëpp déwén incha allahu rabbi ñi ngi ñaanal beneen yoon Nasrou TV di leen tatagal di leen ziyaare di leen wax jërë ngeen jëf gis nañ seen taxawaay ci pay bi macha allah lépp lu pay bi yëngatu rek yéen a ngi ci yéen a ngi ciy rëj-rëjloo di leen nuyu ci turu imam Mohamed imaamu Almadi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu bëri di leen doole ñaan yàlla lépp lu ngeen mën ren rek yàlla na ngeen mën lu ko raw incha allah rabbi jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen ziare di nuyu suñu xalifa Sidi Habib di ko ziare di ko ndokkeel ñaan yàlla may ko wér ak gudd fan. képp ku fi ñëw yàlla faj sa aajo yàlla def jàmm ci Sénégal def ko ci réew mi yëpp alhamdulilah borom ziyaara bi suñu waajur la macha allah nit ku lewet nit ku oyof nit ku tedd wëlu yàlla ñëw ci ziyaaram bi pour tëbb fi pour yàlla defal ñu luñ bëgg képp ku fi ñëw indi sa aajo yàlla na ko yàlla faj ci barke ba yaa rabbi nit ku oyof la woon nit ku sedd nit ku laabiir macha allah nit ku amoon ñaan am mbóot képp ku fi ñëw daal indi fi aajo yal na yàlla faj sa aajo macha allah. الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء